mbokki deglu kat yi ma leena dalé santé dilen dalé grem ci sen deglu bu rafet at sen ande wu rafet dilen dalé ñaanal lu nga xamné muy jama yalla tassaro jama ci rew Gambia yalla tassaro jama ci aduna bi ñi nga xamné ñoo ñi dal li jitu ma indal li ñaan yalla souf séra sen kaw yalla nangu sen sala ci ko souf ñi nga xamné ñi dal li fébar ma ye dal li ñaan yalla fuga sen bop ñi dal li wiral lu nga xamné muy jama ñi nga xamné na tiabi mu leen dal li fito gannaaw ma ye dal li ñaan yalla tam yalla gëñal leen sen lu ngeen xamné muy sen ay natou bi wante na yeen ñepp tam dal li bolé won tam dal li ndokalé suma jabar gannaaw bu nga xamné won jullona exam medical exam fufu ci gana bu dal di pass ñu leena dal di santa di dal di wax yalla yalla nangu sen ay ñaan wante ne tam diko dal di rafetlu torop amna demba sa kuma texte be Equatorial Guinée ci goudi ci bu mo waxe ñene mu ngi Equatorial Guinée ma dal di bu ga daw wante ne lolu yep lu nga xamne moy ciofel bi la wa Brazil wa Japan wa Asia wa Gambia coach Oliver Kahn wa Djiborabi Italie Belgium Angleterre Sweden et dem sun limé lek den na dal di djoum wa Libya Mauritania Senegal fu way mo na dal di diglo ñun la jox sun fukki loxo di la dal di nuyu ci semé mo dal di gëna ni gis na lu nga xamné moy ay league cups yu nak noppalé won né ñaari players ali so timam play won wonte mom nango dal noppale won den mu ñe dal li ñaka apply jalotam boko nasi Assane Touré system ngi dal li jugé won ci suspension important na pour bu dal di am match ñu dal ko ici bu dal li play 45 minutes Steve Tarawale bi tam timam bi Achman ñom at Saraja ñoo don dal di play ndam demu ton ndam diko ton ci 3-3 wonte na ci awé rule goal ci c'est dans le qualify d'aller dem ci quota finals bi Sol Mart ma amona solo trop Sol Mart play wona match bobu tam gent dal di winone ci cop bobu tam gissone ne tam Aliou Fadera bu dal di play won dal di start dem bi dal di play bi ay 78 minutes benen domi gambien tam Ibrahima Koli digante Spezia ak ñu amne ñoy Genoa match bi ndam demu ton ndam diko ton bu dal li ñewoon bu dal li dugoon gëna bu nga xamne tam tok na fokk na ñeneenti match wala juroomi match play wu dafa dal li gañu woon bu dal li ñew ci match bobu dal di woné lu nga xamne muy bolam dal di woné lu nga xamne muy bopam like the number of touches ak num ci ñi game bi in fact goal bi jëhé nañ ko own goal wonta ñu bari like mom moko sabat parce que dafa free kick la dafa dal li dal pa bi lal kibay bu dal di duga Assane Touré ci setam yeen carte kati ñu dey hol ci bet bi you know like that moment the classiqueur xam nga amna el clasico amna Dortmund wore play Bayern Munich at that classic Roma that classic Milan derby bi wala that classic Italian derby bi nga xamné Juventus at Inter wala Juventus at AC Milan wala Inter Milan at Juventus wala Lazio at Roma so diganté maji Basel ak ñum nga xamné ñuy Zurich Assane Touré tam score yona draw bi 3-3 like si 95 minutes si so lolu tax na né amna goals yu nga xamné moy ñetti goals si last minute si lam ko dal di score dembo dabo tam Belarus Premier League bi am nañ ko ñu do dal li play ben game in hand ci dimanche bi tam bu dal di score yon lu nga xamni moy goal lolu mo dal di firnal ne like 19 goals tam dal di am legui ni ci 26 matches ci league matches ci ñetti games ñu mo dal di best mom after dinen ko designal like records yi nga xamni am na ko ci season bi lolu suñu jigé ci programme bi né start di design lolu bi haar be mutali ñettali match bi Omar Koli tam apa match yi nga xamné play nako jenk ci 95 matches yoyu tam lam dali play ñu xamné ñuy Sampdoria ci 95 matches yoyu 91 match ju genn fa dali nekk ci lu nga xamné moy ci Serie A bi té lolu moy digënté Hicho bu nga xamné moy Atalanta at Sampdoria
guéné woné ko touti nak xamna dafa daldi gañu Moussa Diawara tam liron ton mbir mo ngi Serie B Koronton mom tam plein na won ñuma ben vinto ñu daldi démé won ñu daldi ñaakon Modou Diop gis ngeen ko ci Facebook bi ci WhatsApp group bi tam diganté Black Leopards at Platinum City ñu daldi winon ci 2-1 like bu amone very impressive game ñu bari ñu ngey wax safe Arsenal sen goal ki bay Fatina Tour bi sax like that kind of safe lam daldi safe tam like be pratam mom tam like content nono trop legi tam like xam nga ngey play midweek ngey play ci weekends bi like that joy be pratam positive results bi tam like lolou tam content na ci tam lu bare ci Senegal Bernard Silva dali baye ko fu ngam moy fortune tohuna fu nga xamne ne moy Tengage ci one year loan deal Mohamed Sawane Mboma mom tam baye ko la Training United dem Tengage wante Casa Sports ñu don dal di play bena tournament bu nga xamne dañ ko dal di jaklé won liggey kat yi docteur et nonci ci ñu nga xamne fokk na ñoo dal di japon rip ci lu nga xamne moy ci COVID-19 bi tournament bobu ay ñaari tali mum fa won Pekin mum fa won CNPS mum fa won Gore mum fa won at Casa Sports at yenen tim ñum fa won wante ñoko mëna dal di win Casa Sports bu ñu won Gambia jël nen Alassane Faye bi ki Milan Robert Mendy at ñu jël Lamine Conte Jama ñetti play ci itam boko ñen di play ci tournament bobu nga tek ci Abdoulaye Gassama nga taxi Mukhtar Ndiaye Lamine Diadji playwood wante ñom so ñom ñu na dal di gagner ñu nga xamne ñoy Dakar Sacred Court ci lu nga xamne moy ci penaltyste te Alassane Faye at Lamine Conte Jama ñu ki gagnal lu nga xamne moy penaltyste federation bi wala ministre bi ñu no dal di wax ne fukki fan at juroom ben ci wër bu SB Gambia dina dal di am training camp ci Abu Dhabi digante Gambia at ñu nga xamne ne ñoy New Zealand Gambia dina dal di am training camp ci Abu Dhabi fukki fan at juroom ben 16 November ñom seen digante lu nga xamne ne moy New Zealand ci samedi bi tam Thompson fit demone na France pour dal di tassé ku nga xamne moy Mahdi Camara nekana capitaine Saint-Étienne match bi nga xamne moy Saint-Étienne ñun don play at ñu nga xamne ñoy Metz coach Thompson fi tawew na fa won pour dal di waxtana ku nga xamne moy Mahdi Camara wante be legi mom nga xamne moy Thompson fit mu ngi dal li ñaan askan bi pour ñu dal di dal ñu dal di tay ñu dal di may Mahdi Camara mu dal di tanal lu nga xamne moy bopam wante mu ne waxtan bi ne waxtan bi romana dem na ci jama té lu mu gis ci play bu tam fess na botam mu ne su fekkene tam national team ñu ko dal di bill kon fokk ñu mëna dal di am this kind of players on board pour ñu dal di dem ci kanam mu ne nak mom nak amna ci yaakar dara wante tam mu ne num dina gaawé moko gënal dal di gënal mom ku nga xamné moy Thompson fit té xamna né tam num dina dal di gaawé mo dal di gënal lu nga xamné moy askani Gambia wante na sa tay de ga nané papam man waxona papam papi Mahdi waxona mom amna waxtu yi nga xamné tam waxon bu gona waxa Mahdi wante dama dal li nekkon ci jëmono bu nga xamné moy jëné like nam jël decisionam because tam duma mëna dal li topandi ku nga me proto ñew play de ga na papam tay dina tassé ku nga xamné moy Ibou Faye so len ko digé lek moy second vice president bi té moy sama boss mom mo amé fana scouting bi kon mokay li moy won ay xibar yu nga xamne ci ton nako fi kon ci lu gagna gaw touti lek ma daldi duga ci analysis bi ci dimanche yotna dugal linki GoFundMe bi pour préparer suma trip bi pour Cameroun di sako nemal ci déclocati auditeur yi at suma andum jamo suma sa colonne ma mune woné news lam daldi gis mané ko dedet li du news li may out pass pour dem African Cup of Nation mune mané yow player si mune na daldi fayal xam nga player si mune daldi fayal because fokk na mom tam
bokona suñu nga xamné né almost ay 60,000 people ñu nga xamné ñu ma dal di topa diko dal di ñaanal fan bu gudda at wir bu yaram di dal di ñaanal suma mam mi fan bu gudda at wir bu yaram suma jabar at suma dom wantene yentam si ñaan bi ñaan bu leen ñaan si baat bi wër si degu ñaan yépp ma ngi wa amin mané ko ñu diré mané ko na tam yéna say tam yow journaliste bi do nek gëwel do mëna dal di ñaan wantene dal parce que ñun tam luñ am yépp tam den ko dal di jëlat invest ko wat ci football yi gambie kon di leen dal di batalé wat né soxla na sen dimbal pour dal di iga fu nga xamné né moy cameroun in fact officiel wax na né ñom dinañ joxé 6 million dollars ci wat ci le président Alma Barrot dal di tek Alma Barrot tek na 1.5 million officiel dinañ dal di tegat 6 million dinañ dal di organize lu nga xamné moy concert mën na am organisation committee bu daldi amé yone pour daldi dem Cameroun mën na am man mandu daldi deglu sen ay press conference mën na am tam léral nañ ko fa Solmar content na won trop pour daldi ko gis ci gent bu daldi play in fact lolu moy ñaarel appréhension man don daldi hol tam mu ngi won ci squad bi digante gent at ñu nga xamné ñoy union glossy match bu gadi play dimanche wanté play wu ton so it's very important players you know yobu African Cup of Nation you nek a place you nga xamné ñu ngi fit ñu nga xamné ñu ngi play ñu xamné ñu ngi play like okay like match ñom soxna o ku mëna dal di doon ñun soxlu mëne ku nga xamné ñu né daf di playal holam ci rubi you know comme ni ki daf di jé holam den solo play bu nga xamné fa experience play bu nga xamné is like mentally ready because African Cup of Nations demam ni fa tassé place you door or place nga xamné ñu ngi 40 years you million place nga xamné ñu ngi sen prime ñu ngi 26 years ñu ngi 27 years ñu ngi 24 years ñu ngi am lu nga xamné moy minutes like Zambia am nañ a very good advertisement ci weekend bu ndal li jogé ni sen play we play Brighton Skona sen play muy play Rangers dugal na hat trick sen play muy play Letsa bay ko wona ci four goal bu ñew tam play wat digante Leicester ak ñom ñuy Arsenal so this is the kind of qualities suñ ko woné ci aduna bi suñ togé londi di wax players di wax ay jour di wax players yu ñu yobu African Cup of Nations au players yu nga ñu ngi play week in week out so Zambia sa ñati place yu yep like nekka ñen news like agency ñu no bu ko dalé dem sen place de no bu ko dalé dem sen dika wow ah ñati place yi suñ jugé Zambia foku la amañu fa nekatam so legi scouts yi de no dalé dem kon ñun tam loolu leen wara dalé doxal loolu motax di ci jaar di ci ñaanal walidan fuñ dalé dem muy Saudi Arabia yara defal dem fu nga xamné muy muy jama parce que c'est un big project pour club dalé dem pré-season fofu dina yokalu bari ci gaay Ibrahima Koulé like su gañu wuté muy play national team muna am farawna muna am yakamtina wante lolou yep mbir la bu nga xamné né coach bako di guéné ci yow dafa dépend yen gis bu ngi na gis ci play bi ak man gis ma gis ci play dafa outé waxuma né farawna waxuma né yakamtina wante suko amé tam yoyu qualification suko amé tam coach bako mëna dal di guéné ci mom wante soko gisé mu play national team dina la jox lu bari dina la jox lu bari te gis nañ ko won digante Spezia at ñinga xamne ñoy Genoa unfortunately den dal ñaka sen digante Fiorentina ci ñetti bal wala ci ñaari bal like Assane Traoré waxon na le ne parce que ne suma ne waxtaan dama ne fune sa lu bari mako dal di wax wante ñu ngi sante yalla ne am nañ carton bi tam like am nañ ñu nga xamne ñu no dal li deglu Assane, sinon l'Afrique n'a pas fait une
man duma de bëgg win man duma de lose hope ci team ñu ngi dem African Cup of Nations ñu bay fa records Ethiopia bu fa jaaré Burkina Faso bu fa gay jaaré Madagascar bu fa gay dal di jaaré Mauritania Zambia ma dama di ko ñu don dal di dem wante bayne fa dara té ñun tam dara bo defa wara dal di bay yi dañu nembé third place position bi ñu nembé quarter final ñu nembé semi final tactically loli waxtani bopam la wante ma dama ñu gi dem di ega planche melen wax yoyu tam like ñu gi dimbalé place itam ñu gi dimbalé place itam té dimbalé place waxo na la né kena si Abdoulaye Sagnang wala si James Gomez ñu yobuko pour ñu mëna jaay dat players wante ya ngi am striker bi nga xamné moy Assane Touré ci 11 goals league goals which score 9 goals obviously Scarsi jige France, Scarsi jige Italy, Scarsi jige fu meuna dal nek toki ñu ko baye hel lolu baye hel bobu yeb su ci demé mu dal di ci tek a good performance ci African Cup of Nations wala a good wala bu am a good living so next year sama transfer market bi dafa dal li dem even mu na am legui ni sa team sa ñu at sen offer kon important na ñu dali am a very good outing ñu dali am a very good competition ci bir Cameroon because on ne mën nañu jaay players yile match ñom dembo ñom dembo dabo gis nañ ne tam lolu mo tabu ga jëlé ligue bi bokana lutax ñu fail demum suñu wonti won ci Champions League qualifiers wala ci Europa League qualifiers because of ne ligue bi sen diga dafa dali arrêté won so am this competition so da nga ngay gis ne mom legui mom as a player ou as a team duñ mëna wacce sen loxo fokk ñu mëna dina dal yoka 3 games yi maybe sa ñu ngi am 70 ñu ngi am 78 points after 27 matches like mëna ñoo bit points yi gay amone last year ou ñu bit that record so lo mota is important mom tam muy deliver té like mom tam amna like 19 goals in 26 matches officiel ñu ñew Omar Colley gis nañ ko suñ dio tok di celebrate né Mohamed Salah nangami goal lam score Premier League Sadio Mané nangami goal sam dal di play ñun tam records yi da no ndamo records yi da no dal di ñaanal suñ player ci tam bé Omar Colley e gana fofu pri 95 Serie A 95 games pour Sampdoria 91 games yépp def nako ci Serie A bi like defender at group ba ni mo yangi mak di mo yangi am experience like back four blo yobou African Cup of Nation di na dali important Moussa Diawara mom tam play won na won so demé loun yena say lo fo day dali yakar yeb duré mo na dali mel non wonté tam daf dé bax pour ñu wa play ci diga man loma wax muy player dama la dama vérifier bi paré suñu écouté suma côté kessé ñom Mr Jabi America wala suñu ñom xarit ñom karamo wone ni even yen after programme bi dama né mëna jël feedback yu bari dama né mëna déglu feedback yu bari ñu mëna suma mag ji li at li nako xalaté ni at ni so gëna programme bi daf dé né ka waxtaan bu yaatu gëna show bi ma ci jàngé This is Hacha. So, like these players, okay, when I'm mentally I'm weak, you know, when I'm still smart, because football is my life. The only time I come to football when I'm Julie, at Suma Virda, you know, I'm here with Virda, you know, Virda, Suna like Ame. Suma yure ak suma julli lek la dalé dox ci football wanté otherwise suma brain bi ma ngi bina ma ngi xalat ci football so Moussa Diawara okay yéna time da nga dem ci sa loan bi comme mu demone Bo Vista turn out num ko dal di bogué wanté yow as player bi
yow ya jox coach bi question mark yow ya ko jox difficulty bu xalat ne hey ki dama ko wara dal di play so ñu ngi ñaanal play ci yépp ñu mako wéxé won nak tollo ñun content nañ té amul ben justification né coach bi waru ko yobu ci African Cup of Nation wala ko yobu ko yobu ci training camp bi wala mako don dal libina sax latina coach bi dina am mune mané waw digala Abu Dhabi la is good né ñu ngi play fukki fan ak juroom bénn that is on the 16th of November at least dina dal di am time tuti play ci train ñu wara ñoo dal li ñew at least maximum timi dina mëna dal di am 5 days or 4 days together before ñu ñew dal di play Mahdi Camara ñu mëna ko waxé won papa after of affaire of myself because like ñi sum ay dom len wantene rapo bi at ñu ñutela geena because fu nek ñu den leet pour ñu dem ci Mahdi Camara coach bi momo fa dem ci bir waxa mu mëna wañane waaw waxal ne man sa gis nga man isina ñom nuwas ñom ñuwa sonko ñom lu yon juara ñom si ñom siri janko because ku nek daf de bëgg jël credit bi té xam na tam mom tam su fa démé mom assistant coach am bi wala president bi wala Ibou Faye like dafa nek lu reuy ci club player bi ñom lañ de bëgg jël credit man am man tam man ci grand play ci bari premier national team monté man I don't want credit mbokk yi you know I don't yalla xam na né bëgguma ci credit bëgguma ci ñu mëna diré jëf bëgguma ci ñu mëna def nga lu baax man luma def dama ñaan yalla nagul mako ne ngir yalla la ko def so man I don't duma taxaw fen di jël like credit ci football Gambia man bëgguma ko yalla xam na ne bëgguma credit you know so tom ci bir wax because okay man duma gis nata lek ma speculate ma speculate wow ah tom sa no we bring the no ici lu tom wax je ni ci lu tom wax after ñu ñew analyze so lolu mo tax mané na analyze ñu né ñun gëna mën gëna ci mahdi dañ leet dañ wara fatalé ko né okay ki moy capitaine sen ethnie té ñi ñu relegation zone dafa sacrifice boyhood clubam ak dikam mën na am fibe africa fibe training camp ñu sun ko fibe play ci wala report ci national team bi muna am sen etin can have some points dina muna am ay 4 wins at least things muna set as stable wante league ni pour nga expect captain nga am ne muye tima may wala relegate pour koku ñu uy sa call ana ñaan at sarah te tay papa am dina tassé Ibou Faye lu ci dal li d'accord tam wante ne pour ne ñu rété la gëna ci players yi ñu rété la gëna de jema teran isi gay ñu am goodness under 20 setup ñu am good under 17 setup ñu am good under 23 setup ñu am standard national team pour sun oyé players yi tam de no gis na ñi dé nek na tém nga xamné né jarna dal di play Casa Sports gis nañ tam Tengage jël nañ Patrick Bernard Silva at Mohamed Sawane dinañ yoko lot of qualities especially Mohamed Sawane dinañ yoko lot of qualities because da nga bëgg dem li team nga xamné tam moy champions bi pratam of late bu Ousmane Sako démé Simba I think Mohamed Sawane mën na dal li living place am bu mën na dal li fessale lu nga xamné moy place am bi wante Lamine Konaté tam Jamatam mom tam ñi ngi dal li try Casa Sports suñ dal li signé ay lu nga xamné moy contract lolu yep ñene lañ ko dal li isil kon bokki deglu kat ma na dal li santa di len dal li grim ci seen deglu bu defet jere ngeen jëf